أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene àndat ak yéen ci seen jotaayu waxtaane tabaski mbokk yi tey tomb bi ñu fas yéene waxtaane mooy kàbbar yi ñi amal ci fani tabaski yi kàbbar yi ñi amal ci fani tabaski yi ñenn ñi di ko wax at-takbir ayyaama minan muy kàbbar yi ñi amal ci fan yi nga xam ne day tolloog li mu fan ya xujjaaj yi di am ca Muna mbokk yi kàbbar yooyu kañ lay commencé ak kañ lay jeex ak nuñ koy defee moom lañ fas yéene waxtaane mbokk yi kàbbar yooyu ki ko fas yéene amal na jàpp ne mi ngi koy commencé ci bésub rendi bi bés bi ñuy rendi tabaski yi muy bésu fukkeel bi ci weeru tabaski gi ginnaaw bu jullee tisbaar foofu la koy commencé ba ca bu ñu tabaskee ba ca ginnaawaati suba ga bu jullee suba ba noppi ba kàbbar foofu la koy yamale maanaam nga xam ne su fekkee bésu tabaski bi comme niñ ko xamee ñun ñëpp mooy bésu fukkeel bi ci weer wi kon bésu fukkeel boobu soo jullee tisbaar ba noppi ci ngay commencé kàbbar gi nga continuer nag ginnaaw julli farata goo sëlmal rek daal di kàbbar ba bésu fukkeel bi jeex nga wéyal ko ci bésu fukkeel bi ak benn wéyalaat ko ci bésu fukkeel bi ak ñaar léegi nag bu ñu demee ba ci bésu fukkeel bi ak ñett nag soo jullee suba ba noppi ba kàbbar ba noppi foofu nga koy yemalee loolu mooy li gën a bari ci borom xam-xam yi ci loolu lañ d'accord maanaam loolu mooy li nga xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax mbokk yi kàbbar yi nag nan lañ koy defee am na ñaari anam yuñ koy defee anam gu njëkk gi nga xam ne moo gën a yomb moom laay njëkk a wax mooy ki ko nar a def bu ko neexee mu wax allahu akbar ñetti yoon ginnaaw jullik farata gu nekk mu wax allahu akbar ñetti yoon li ko dale ci bisu tabaski bi ginnaaw bu julee tisbaar ba noppi ba buñ demee ba tabaski ba ca ginnaawaati suba ga bu julee suba ba noppi bu kàbbaree ba noppi mu yemale ko foofu kon allahu akbar ñetti yoon muy allahu akbar allahu akbar allahu akbar ku ko mën a defee noonu baax na te moo gën a yomb waaye mbokk yi am na ganeen anam te anam googu sax moo gën ndax dañuy wax ne fu ñuy waxee baax rek ngëneel dafaa nekkul fu ñuy waxee baax ngëneel dafaa nekkul anam googu nga xam ne moo gën mooy boole kàbbar ak laa ilaha illallah ak alhamdulillah nga xam ne da ngay boole màggal yàlla ñu koy wax takbiir ak kennal yàlla ñu koy wax tahlil ak sant yàlla ñu koy wax tahmid anam googu moo gën anam googu ku ko bëgg a def da nga naan allahu akbar laa ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd di ngeen ko faral di dégg sax ci média yi rajo yi télé yi internet bi ñu koy faral di teg ci fani iid yi ngay dégg ñu naan allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd ku mën a jàpp bii daal di ko jëfandikoo moo gën mbokk yi kon moment tabaski ay moment yu propice la ci sàkku tuyaaba ay moment yu opportun la ay contexte yu propice la maanaam daal occasion yu dal la promotion la ci sàkku tuyaaba jaarale ko ci kàbbar yi ñu waxoon mbokk yi kon fan yi nga xam ne ci la ñu war a kàbbare kon li ci gën a siiw li ëpp ci boroom xam-xam yi li ñuy wax leeral nañ leen ko mooy day commencer ci bésu tabaski bi muy bés bi ñuy rendi xari tabaski yi ginnaaw boo jullee tisbaar ba noppi kañ lay jeex bu ñu tabaskee ba ca ginnaawaati suba sa waaw bu ñu tabaskee ba ca ginnaawaati suba sa kon bésu fukkeel bi ginnaaw julli tisbaar nga continuer di ko def ba bésu fukkeel bi jeex nga di ko defaat ci bésu fukkeel bi ak benn defaat ko ci bésu fukkeel bi ak ñaar ba bésu fukkeel bi ak ñett boo jullee suba ba noppi ba kàbbar ba noppi foofu nga koy yemale am na ñu wax loolu te ñooñu mooy ñi jàpp al ayyaamul maadudaat
bi yàlla wax ne wadkurullaha fi ayaamin maadudaat wadkurullaha fi ayaamin maadudaat al ayaamul maadudaat nag mooy bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel bi ak benn ak bésu fukkeel bi ak ñaar ak bésu fukkeel bi ak ñett al ayaamul maadudaat daal mooy ñetti fan ginnaaw bésu tabaski bi bésu tabaski gi ak ñetti fan ginnaaw bésu tabaski bi waaye ñi jàpp nag ayaamul maalumaat comme wali yadkuru smallahi fi ayaamin maalumaat ñooñu dañuy jàpp ñetti fan rek muy ñetti fan yiñ mën a rendee am tabaski ñetti fan yi nga xam ne ñoo tënk délai bi ñu may nit ki mu mën cee rendi tabaskeem nga xam ne dañ naan ko bésu fukkeel bi boo ko ci mënee rendi moo gën soo ko amul ci bésu fukkeel bi kon boo ko mënee ci bésu fukkeel bi ak benn baax na soo ko amul ci bésu fukkeel bi ak benn kon boo ko mënee am ci bésu fukkeel bi ak ñaar baax na muy bésu tabaski bi ak buñ tabaskee ba ci suba ga ak buñ tabaskee ba ca ginnaaw suba sa ñooñu ñoo jàpp al ayaam al maalumaat nga xam ne ñi jàpp ayaamul maalumaat daal ñoom seeni dikkar day commencé ci bésu tabaski bi ginnaaw julik tisbaar bu ko defee nga continuer nag ginnaaw julik farata gu ne ngay zikkar ba bésu tabaski bi jeex muy bésu fukkeel bi nga continuer waat ko ci bésu fukkeel bi ak benn ginnaaw julik farata yépp continuer waat ko itam ci bésu fukkeel bi ak ñaar waaye nag ci bésu fukkeel bi ak ñaar bi ginnaaw boo jullee gee ba kaabar bu noppi foofu nga koy yemale mooy ñi jàpp al ayaam al maalumaat waaye ñi jàpp nag al ayaam al maadudaat nag ñoom dañ cey boole bésu fukkeel bi ak ñett boo jullee suba ba noppi ba kàbbar ba noppi nga yemale ko foofu mbokk yi ñi ngi yamandi fii di ñaanal ñëpp jàmm di ko saako ci ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.